خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل شهدي كل وجودي في أبداني لا يختار ربي وآداكم بين الماء والدين شمس المعارف تاج العارفين ومن يحيي الفضائل نجد الله شهدي شمس المعارف تاج العارفين ومن يحيي الفضائل نجد الله ياسين خليفة الخير والمختار من مبارك سر سريرة سلطان زمان خليفة الخير والمختار من مبارك سر سريرة سلطان السلاطين رئيس أهل الهدى شيخ المشايخ في الإسلام والدين خليفة رئيس أهل الهدى شيخ المشايخ في الإسلام والدين أبو العباس أبو الفيض الذي بهاء كل عقل ذاك يغني شوقيا أبو العباس أبو الفيض الذي بهاء آياته كل عقل ذاك يغني إن القصيدة هذه للمريد كبير الخير الإلهي خلفان إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر آخره. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp maire ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bàyyi yebale na fi tabaarakallahu waaye boppam la fi yebal ba tey ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn mbokk yi. mii mu asalaamaaleykum boo ci génnee rasulillahi sax tooñ ko waaw ñun ñëpp ñoo ko bokk yàlla ñu yàlla boole defal sutura léeg-léeg danaay faral di laaj ku ci mës a julli yow rek ñaari rakka ma jox la billet Màkka ba dootoo gëj jàkka Abdoul Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax Abdoul Aziz Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sunu mbokk Cheikh fa tabarakallahu mbokk yi bàyyiwuñu kenn yàlla ñu yàlla boole defal tawfiq waxtaan wi rek dama koy ubbil sunu rakk sunu soppe mu wuutu fi Hadj Malick muy Pape Makhtar Kébé ma xam ngeen li gàmmu gi Seydi Hadj Malick si moom la ko sunu mag teg ci loxoom Pape Youssoufa Diop ak ñëpp a ngi fi waaye ñu jox ko Pape Makhtar rek ma ubbil ko tuuti rek ñu jox ko waxtaan wi mu waxtaan waaye defe naa ku fi toog rek tey am nga mbégte ku fi toog rek am nga mbégte ki ñëpp bokk xewle muy Seydina Muhammad ki ñëpp bokk tib yi sax a ngi julli ci moom wallahi Abdoul Aziz yëguloo ko wa in min shay'in illa yusabbihu lakin la tafqahuna tasbihahu ñëpp garab yeeg yëpp a ngi julli ci yonent bi ñun ñoo xamul kan mooy rasulillahi rek ñu ubbil Pape Makhtar tuuti rek mbokk yi guddi gu tedd la ñii ñëpp di leen siiwal mooy borom guddi gi Cheikh Al Hadj Malick
njabootam gi tëdd fi ak balqaw meeg ñëpp mahabbatuhu yubnun amnun mahabbatuhu yubnun wa amnun wa rahmatuhu mansurna wa taksu min man kana من كان عاريا وتكسو من الأنوار من كان عاريا وتكسو من الأنوار من كان عاريا وتكسو من الأنوار من كان عاريا xam nga kooku buñ ko bëggee woon niñ ko bari niñ ko war a bëggee. kon ñoom préfet noppalu. bëgg nun këru nga bëggee. wa am nun foo koy dugg. fu muy dugg. sécurité bu dul jeex. mooy wàcc tiim ñu. sallallahu alayhi wa sallam. moom Seydina Muhammad ndax ku ko bëgg rek yàlla sàmm la. wallaahi al-aziim. hubbu fil qalbi saakin husna moom la ñëpp wax ni bihi naa la maanaara rijaalu maratiban may ma tuuti rek yonnan bi Abdou Aziz te dóorul dëndam benn yoon wane ko moom Seydina Muhammad melul ni sunu kilifa yi kenn ku nekk joxoñ sa bopp ni budul woon ak moom te budul woon ak rasulillahi dara du xew moo tax bihi naa la maanaar rijaalu maratiban bul wooye kon mbokk yi xel day fattu sunu waa kër maam alxaaji njigéen bu Cees ñu ngi fi sunu mbokk sunu xarit sunu soppe sunu doom bay di lépp Seex Asta jóge ba Ngeet moom itam mu ngi fi waaye xel day fattu maa ngi jéggalu bu baax nag mbokk yi Seydi Hadji Mansour dégg ngeen li mu wax bu ñu bëggoon rasulillahi niñ ko war a bëggee comporté woo ak moom ni ñu war a comporté sunu dara du manqué. dafa def. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Badurul Muna dañu doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla di ñu war ni nangul nañu li ñuy def sëtam aksi di sunu sëriñ di sëtu Seydina Cheikh waaye di sëtu rasulillahi ni ko Cheikh nekke